xale bu jigéen bii ren mooy 3e année fac médecine xëy na suba ne leen tijji nañ damay dellu université jàngi ay mbokkam jàpp ne ma nga université ndekete mbay xale bu jigéen bi dafa dem fii Yoff benn kër di fa liggéey ay mbokkam jàpp ne ma nga université moom ma ngay liggéey ci benn kër di fa liggéey mbay ba bés ñëw benn waay gàddu xale bi ñëw ba buntu kër seen kër ñoom ne leen ndax diw mi fi la dëkk moom étudiante bi waaw yaay ji génn ne ko waaw sama doom la lan la mu ne ko ci man lay liggéey yaay ji dafa tiit nee na su amoon lu ko dal day faatu foofu mu ne ko ci man la xale bii di liggéey ndeysaan waaye nag dafa xëy suba rek indil maay jiixi jaax ne bopp bi dafa am ñu koy yee guddi xale ba perturbé ci saa si mbay perturbé mais lu xew noonu yuuxu nag deeli du duggati seen biir kër nde sama rakk bu jigéen bi moo feebar nekk université di jàng jékki saay feebar ñun pour ñun avant koor gi la tàggoo ne day delloo ñoom dañoo seen fag dañoo tijji ba mu range valise kër ga la ma fekk mu range valise am daal di dem ñun li ñuy jokkoo ak moom ci koor gi di déggantee moom yëpp pour ñun mi ngi université ba manifestation yi amoon université la nekkoon di def 2e année ren mooy 3e année fac médecine waaw fac médecine la nekkoon waaw fac médecine la nekk dafa bàyyi jàng bi dem di liggéey te yëgu leen ko ñun yëguñu sax ne génn na université ba dem Yoff dem nekk fa di liggéey ci benn kër nee na nunu la fa doon def fa la nekk di liggéey ba benn jour fan yu mujj koor gi mu ànd ak benn waay ñëw kër ga waa ji daan ne sama yaay kii de sama kër lay liggéeyee sama yaay sa ne moom dafa tiit ndax ba mu ko ne sama kër lay liggéey dafa tiit parce que ñun tàggoo ñu liggéey maa ngi dellu université damay jàngi tijj nañu loolu la ñu tàggoo mu jékki saay ne waa ji daan ne kii sama kër la nekk di liggéey sama yaay ne ko liggéey mu ne ko wante fan yi daa feebar si la ko sama yaay ne feebar mu ne ko day jékki saay bu tëddee guddi di jooy ne daa am lu koy laal sama yaay ne man de feebar bii de xamew ma ko moom musul am feebaru bopp. sa rakk bi jigéen la. sama rakk bi jigéen la waa. ñaata at la am. am na 23 ans léegi moom 24 ans. ok xale bu góor bi mu nekkal di ko liggéeyal këram la nekk. këram la nekk mais waa ji nee na xale bi bu tëddee guddi day nekk di jooy yi jaaxal ko mu andi ko kër ga di kalaaj sama yaay ba xam dafa feebaroon. sama yaay xamoon na yéen seen kër avant wala sa rakk bi moo ko wax. musul xam suñu kër sama rakk bi moo ko fa andi mu ñëw xale bi daal di bañ sama yaay ne comme te daa feebar bàyyi ka fi xale bi bañ na du toog si kër gi moom day àndaat ak waa ji ñu dellu dem bañ ne suba la korité jeudi bi ay 18h waa ji andiwaat na ko ba koñ ba mais xale bi nangul wàcc dugg ci biir kër gi ndax nee na moom du bàyyi waa ji moog waa ji ñooy ànd ñu négocier waa ji yóbbuwaat ka man si laa jógee sama kër daal di ñëw sama kër yaay sama yaay di ma ko expliqué mu ne ma ñoom de ñëw nañ ba dem man ko ñëw nañ ba dem man ko yaa mënoon nga maa woo mu ne ma nangul sax ma dugg ci oto bi waxam moom nangul sax ma laal ka moom waa ji rek lay wax ma ne ko kon baax na léegi jox ma numéro waa ji man si la ma sama yaay jox numéro bi ay 22h laa woo waa ji ma ne ko man la magu diw mu ne ma waa doon na wax say wax fii léegi mu ne ma waaye mi ngi nii naan na ay garabam ba nelaw ma ne ko naan na ay garabam ba nelaw ma ne ko est-ce que mën naa wax ak moom mu ne ma déedéet ma ne ko léegi man damaa bëggoon bu dee suba la ñuy korité incha allah man bu ma xëyee buñ korité bu ginnaaw subaa man dinaa fa ñëw mu ne ma waa ma daal di tëdd ba ay 1h mu woo ma ne ma diw de mi ngi nii di perturbé 1h si guddi waa mu woo ma ne ma diw mi ngi nii di perturbé fii di sànni ay bagage di wax ma ne ko jox ma téléphone bi jox ko téléphone ma wax ak moom mu jox ko téléphone bi mu may wax ay wax yu bizarre ma ne ko grand xam nga la andil ñu suñu rakk andil ñu ko bu subaa man bu ma xëyee bu ñëwee fii sama kër mu ne ma nangul ñëw sa kër yaay nangu faa toog te mi ngi nii man ay fan nelaw ma nekk xale bi te damaa sonn ma ne ko andil ma ko bu ma ko andilee incha allah man bu subaa bu ñu xëyee dinaa woo sama yaay mu ñëw parce que fi may seeg sama kër yaay soriwul mu daan ne waaw ma daan may ne léegi ban côté nga dëkkee ma jox sama jëkkër téléphone bi mu teetal ko mu daal di koy indi ñu yegg si xam nga ko ñu fekkoon mu am ay travaux ñu ñëw xale bi nangul sax ñu laal ko nangul ñu jege ko nanguwul sax gis ñu si laa woo sama yaay nekk ñu ngi ni yegg si nañ de tee ngaa ñëw wax ak moom ndax mu wàcc bu subaa bu ñu xëyee ñu jéem a xool ñu koy jéem a fajee sama yaay ñëw sama rakk bu jigéen bi ñëw sama jëkkër nanguwul kenn dañuy saaga dañuy wax ay affaire wàcc leen man ànduma ak yéen tonton laay àndal tonton waxal nii buñ ma laal buñ ma jege man si la sama xol tooy ma commencé di ma ne sama yaay waa li ma ban genre feebar la ba 4h du matin ñu ngi ci mbedd di négocier mun a du ànd ak ñun du dem sama kër yaay du toog si la sama yaay daal ne comme te loolu la nanguwul waa ji daal ne xam nga lan la kon xaaral ma yóbbuwaat ka
bu subaa ma indiwaat ko ñun tamit ñu ne ko comme te nanguwul te guddi na heure bi mi ngi perturbé mbedd mi ñëpp a ngi génn di ñu seetaan ci la génn noonu daal di ànd ak waa ji delluwaat sama jëkkër négocier mu bañ ànd ak waa ji daal di dem ñu dem ma tëddaat ba 5 heures du matin waa ji woo ma ne ma mi ngi nii nanguwul man instant bi foog mu yóbbu ko hôpital waaye mënumaa jël yóbbu ko hôpital noonu il faut ñu laaj ma parent te bokkuma ak moom dara mu ne ma dama koy yóbbu damay woo sapeur ma ne ko wol sapeur nga dégg luñ la wax rek nga contacté waat ma mu woo sapeur ci li mu wax nee na sapeur ne ko danga koy yóbbu gendarmerie Foire ñooñu ñooy woo sapeur mun ko yóbbu hôpital ma ne ko waa léegi defal loolu bu ngeen àggee ci gendarmerie bi nga woo ma man dinaa ñëw maa ngi dikki teg sama jëkkër c'est là woo sama yaay ne ma déedéet yow dangaa yor doom munoo dem bàyyi man ma dem ma ne ko waa léegi d'accord demal du ci mënta am après nga woo ma sama yaay ne bu ma àggee gendarmerie bi da koo fekk ni mu toog ak xale bi jàpp béere policier di wàccee di sànni di teg xam naa policier par la suite ñoom ñu énervé mu àndaat ak waa ji ñu ñëw kër ga sama yaay naxtaan ak sama jëkkër ba ñu indiwaat ko ci biir kër gi xale bi bañ ne du toog si kër gi waa ji du ko fi bàyyi ñu koy naxtaan ko doon ba yóbbu ko ñun bañ ko gisee ñu yóbbu ko hôpital ñu pikiir ko mu daal parce que cri yi mu doon def dafa doon woo waa koñ bi ñu ngi ñëw di seetaan si ñu jógee foofu si guddi gi ñu daal koy yóbbu fan ci sikaat bi kooku xool ko daal ne kii boo xoolee ni muy waxee da ngay xam ne amul problème mu bopp ñu ne waaw léegi comme te ñu ne amul problème mu bopp du surmenage ñu ne kon xaaral ñu faju olof ñu tàmbali di faju olof mais xale bi gis nga bu toogee ba xelam ñëw benn jour mu toog di wax ak sama rakk bi ne ko waaye yow lan moo la dal ci sa bopp bi yaa ngi mel comme ku ñu doon gajj mu ne sant leen tonton de ngeen koo war a sant kooku ne ko ci lan mu ne tonton moo ma yóbbu centre alxafia bi nekk Yoof ñu defaral ma rugiya mu ne après si la ma yóbbuwaat ñu defaral ma ventoux dindil ma deret bu bon bi nekk ci sama bopp bi ndax nee na bu ko dindiwul damay dof mu daal di wax noonu te waa ji ba mu ñëwee indi xale bi noonu si la ne sama yaay liy topp xale bi ba ma ko yóbbee ci benn imam liy topp xale bi nee nañ bu ma ko takkee si lay deñ sama yaay ne ko takk ma ne ko xanaa balaa ngaa takk ne day fekk mu yor kii état bii mu nekk mënoo koo takk. waa ji dafa am jabar. waa ji nee na am na ñaari jabar nee na première jabaram lii daloon na ko